tey noo gisee bésu Mandumbe bi. sama doom sama xarit ku yaru ku baax ku jub waaw. man nag ku nekk sax xam na ni xëy na ñu ngi ma koy jëwee ak di ma ko bàkkee te dëgg la it xëy na defu la li may jóg di dem ci ay xew bëriwul mais dafa am loo koo xam ni boo xamul noo koy def na mu la def moo tax. jërëjëf Mandumbe ak ñànku ñemewuma ci ñoom loolu. dëgg la ñoom Ndumbe ak ñànku ñemewuma ñu xew la ma bañ a ñëw. wallaay dëgg ñemewuma loolu. ndeysaan waaw xanaa mu bañ ma fee fekk rek. te pourtant xam nañ ci yow cër boo xamante ne ak fulla ak fayda joo xamante ni fu la nit toll foofu nga koy yem te du tee yaa ngi maslaa di ànd ak doomu aadama yi comme ni nga ànd ak ñoom ma gis nga joxe lépp ba mu jeex takk ci bés bi moo tax ma gëm ni li nga wax dëgg la. man du ma xaste du ma jëw du ma fen du ma bañaate ay dëgg la. mais wax nga ko fu ma ni toll rek ma toll la foofu. dëgg la xam naa la. moo tax ma am yëg-yëgu dem jëli sama kii nga xam ni nit di nga ko mag mu nekk kilifa ci yow muy sëñ Modou Kéemaan Sénégal yëpp xam ko. muy nitu diine di nitu l'islam mais aussi ngànk beneen côté di producteur de cinéma et de film. ñii samay artistes yi sama ay doom lañ suma ay xarit lañu suma ay lépp lañu. ay référence waaw suma ay man damaa war a tëdd rek ñoom ñu jaar sama kaw parce que wax dëgg yàlla bu ma suurul ba léegi doyluwuma ba léegi kon ma xam ne du mas góor daal waaw. mais kilifa yii ci réew mii ñoom lan mooy seen secret ci wàllu maanaam ni ñu vocaliser woo ci xale yi nga xamante ni tey ñoo fi nekk comme artiste comédien ku ci mel ni sëñ Modou Kéemaan ku ci mel ni sëñ Modou Sey borom Tawfeex lan mooy seen secret ci wàllu maanaam fasal yéen a jàppal xale yi ba li mag ñi amul woon ñu am ko. waaw ku nekk amul da nga am ci àddina loo séq ak moom ku ci nekk ci àddina déggoo ma ni la koo xamul noo ngi koy def na mu la defa tax. waaw man tey jii bu ma xewle woon dara kii toog nii sama wet. munoo fexe ba du ci rey boppam. déedéet ñemewu ko sax ndax sama lépp la léppam la maak moom ànd naan wala ànd tuur rek sëñ Modou Medoune Sey noonu la mel ak ñànku ak Mandumbe Ndumbe ak ñeneen sëñ Medoune Sey borom Tawfeex mi ngi may seetaat ñemewul benn yoon ñoom ñànku ak Mandumbe ak xale yi ko dar xewle muy banque loxoom wala mu toog bañ leen a wuyu ñemewu ko parce que xale yi def nañu ci moom lu ëpp loolu man bu jotee rek damay wax yaa ma taalal micro gone yi guddil nañ ko bëccëgal nañ ko dafa war a guddil xale yi bëccëgal leen affaire bi du yëf yi kese wala yëf yi niil ak yooyu rek après match niil après mu tas de déedéet gagnant la nga ni ma waaw dama laa nekkal danga may nekkal. ay dëgg la. waaw man am na noo xam ne bu ma ko melee ak yow sama bés jot gisuma la ci bii boor gisuma la ci bee boor te sax gis sa jëmm ma gënal sax parce que. gis nga fii lu fi nit am ci alal ak di ko jaay ak di ko joxe nit ki mën na koo amal boppam. ce n'est pas important. boo ko defee nag mu gërëm la. mais ci taxawaay bi rek sax. wala nga wan ma ni benn yoon sa bés bii ñoruma ma bala. dëgg la. dama lay baax taxaw na xale yi moom. macha allah. yoon la. sëñ Medoune Sey borom Tawfeex jënd na oto may diw da koo war. xale yee ko liggéey ci moom. war na tabax kër sax mu pare mu jox ko gone yi xale yee ko liggéey ci moom. moom it. dañ koy sant gërëm ko. ndax ay nit a ngi fi. yooyu sëñ yu defal ñoo lu mel noonu. te ñañu ko defal fuuyu wor. dëgg la. dafa warul nag moom dafa xam li ko war mu ñëw xale yi defal ko loolu mu delloo buum ca boy ga